يقيني للجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين نازل أحمد في بالجن تكار لأنه للهدى والنور جرار قلبي ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare ci turu Serigne Cheikhouna Mbacké di leen nuyu tamit Serigne Cheikhouna di leen nuyu ci turu Serigne Sidi Mbacké moom Serigne Abdoulahi xanaa rek di amati mbégte mu rëy mi nga xam ne moom la ndaam ci daloo Serigne Mamor Mbacké mu ànd ak i boromi xam-xam yoo xam ne at mu ne yàlla nañ koy yàgg di teewe waaye at mu ne ci sunu kanam la ñuy teew dinu jàngatal dunduk Cheikh Mouhamadou Mourtada dinu jàngatal nan la ab taalibe di fexe ba di liggéeyal sëriñ bi ci ak xam ñi ngi leen di nuyu yéen mbooloo mi ñëpp ci turu sëriñ Cheikhouna Mbacké ñu bëggoon nag kuy dégg sunu kàddu ku dégg sunu kàddu nanu xam ne timis ji tuuti la des fi ne li mu des ëppatul fukki minute danoo bëgg a tàmbali rek danoo bëgg a tàmbali bu ko defee itam ñi nga xam ne ñoo taxaw ñu jàkkaarloog ñoom ñuy jàmmante ku nu mën a dimbali tàbbi ci biir baas bi ndax damay wax ne sax te wàññi coow li ñi yore ñi nga xam ne nag ñooy organiser mbir mi ñoom it war nañuy dimbali nit ñi di wax ak ñoom waaw ñi taxaw nan dugg si ci baas bi ku taxaw dugg si ci baas bi ngir jëmmi Serigne Touba ndax lu baax bu la taxee jóg da ngay fexe ba bañ caa dugal dara. bu ko defee nag danoo bëggoon rek tàmbali waxtaan waaye bu ñu jullee timis ba sëlmal nag waxtaan wi day wéy ba ca kanam ndax kat nan xam ne tey jii bisub Cheikh Mouhamadou Mourtada la góor yàlla fi la ñuy ne ba mu guddi insha allahu ñu toog ak feggoog boroomi xam-xam ndax kii dend ak man di al oustaz Mouhamad Ndong ñun ñëpp xam nañ ko xam ab taxawaayam mu bokk ci meññeti al azhar waaye dafa ànd ak ay boroomi xam-xam di sunuy kilifa ñoom lañ bëgg a jox kàddu gi bu ko defee ñu waxtaan nañu ci dunduk Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye li ci ëpp solo mooy Serigne Mourtada ak xam-xam Serigne Cheikh Mouhamadou Mourtada ak xam-xam Serigne Abdou Salam Lo ñu ngi lay dalal bu baax ci turu Serigne Cheikhouna Mbacké yaakaar naa ne mbooloom Touba Rimini rawatina Emilia Romagna Marche jànguñu la. ay waxtaan yu bëree bëri indi ko fi yoo xam ne kenn ci ñun ko doyal amut waaye dafa feggoog sëñ Mouhamadou Mourtada Amar mi nga xam ne tamit dañ ko tuddee Cheikh Mouhamadou Mourtada moom i tamit léppam di Cheikh Mouhamadou Mourtada muy dox ci xam-xam pas-pas akuk taalibe kon sëriñ Abdou Salam Lo la ñuy jox kàddu gi bu noppee mu jox ko sëñ Mouhamadou Mourtada Amar waaye na ngeen xam ne ci taabal ji seexub sëriñ Touba mi ngi fi. muy sëriñ Maare Touré mii toog dend ak di mbokkum sëñ Cheikhouna mi ngi toog ànd ak sëñ Mamor ci liggéey bi di leeral yu bëree bëri moom itam incha allah bu subaa ci 12 juin bi ci salle bi dana am message yu am solo yoo xam ne dana ko fa indi te bu fi xajee fii dana ko fi def bu ko defee tamit am na koo xam ne duñ ko tuddee journaliste waaye soldaarub sëriñ Touba moom sant bi rek moom laay lépp. waaye wax dëgg yàlla ñun ñëpp ku dugg ci internet bi gis nga ni muy défendre yoon wi ak lim ko jaral muy ku teel a miin Cheikh Mouhamadou Mourtada waaye mu taxoog Serigne Mamor Mbacké di sëñ Mbaye Guèye kon nag Serigne Mbaye yow laay jox micro bi nga joxel ma ko Serigne Abdou Salam Lo bu ko defee tamit bu ñu jullee timis ba noppit fu waay toogoon rek xam naa ne su boobaa jotaay bi dina gën a taaru. ñu wéyal waxtaan wi bu baax ndax sëñ Mamor waxtaan wi lu ko itteel la bismillah jege si jërëjëf Serigne Cheikh Lo mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara yéen ñëpp
ni mu ko waxee rek bis bi nga xamante ni ci la Cheikh Mahamadul Mourtada tàggoo woon ak taalibe yi te ku ci amoon basiira xam ni du dellu siwaat keroog Cheikh Mahamadul Mourtada Amar mi moo ko jottulil kàddu ya mu dem Sénégal ci le 10 juin le 11 ñu ànd ak Serigne Mamor waxtu wi keroog daanaka la ñu egsi booba ak ren di ci fukki at ak juróom kon le 11 bi ñu jagleel Cheikh Mahamadul Mourtada ni mu ko waxee Serigne Abdou Salam Lo di ko Serigne Mamor doyloo ci xam-xam Serigne bi ànd ak moom ngir fu ñu dem mu waxtaan ak bokki taalibe yi ci xam-xam Cheikh Mahamadul Mourtada Amar mi nga xamante ni moo doon làmmiñu Cheikh Mahamadul Mourtada ndax li mu mujj àddu jëm ci bokk yi nekk ci diaspora bi moom mii la ko wax mu wax ko kon moom it dana ñëw ci dundu turandoom woowu al oustaz Mohamed Ndong itam ni mu ko waxee un pur produit bu Azhar la moom itam incha rabbi dana complété ndax tey bis bi bisub góor yàlla la kon li ñu ñaan rek mooy bokk yi sori nañu ñëw jege si te fas yéene teewlu bala may jox kàddu gi nag Serigne Abdou Salam Lo maa ngi jéglu ndax dafa am liggéey boo xamante ni bii Serigne Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous daf koy liggéey ci xasida yi Serigne Touba yi di ko bind ñu am yéenay jëndal ko machine boo xamante ni mooy mool xasida yi yàlla dogal na daaw ak ren bu may ñëw indaale ay xasida yoo xamante ni dañu koy wecceeku ngir mu dugg ca liggéey ba sëriñ bi am yaari xasida yu mu génne yu am solo yooyu damay bañ a guddal waxuma njariñul xasida yi waaye dafa am loo xamante ni moom Cheikh Abdourahmane Mbacké dafa wax ni saa boo xëyee wax ko ñetti yoon sunu borom dana la musal ci tawat ji nga xamante ni mooy song di rek yóbbu ko muy AVC ak paralysie fekk ñu mool ba noppi mu ni nañu ko bind ci ay kayit ngir taf ko ci xaside yi loolu rek jar na wecceeku xaside yi ndax ku ko wecceeku ña nga dëkkal sax di nga leen ko mën a sa ndax lu gàtt gàtt la kon xaside yi indaale nañ ko juróomi euro lañ koy wecceekoo bi nu ñëwee ba léegi nag fii lañ ko fas yéenee génne ndax amuñu woon jot kon dañuy sàkku ci bokki taalibe yi rek ñi ko yitte woon danañ leen fekk fa ñu nekk bu ñu ñëw ngir waxtaan wi waaye danañu ko jël ñëw ngir bokki taalibe yi man koo wecceeku ndax AVC kat tawat la joo xamante ni te sëñ Abdourahmane du waxe bakkanam moo wax ni képp koo xamante ni xëy nga wax ko ñetti yoon sunu borom dana la musal ci tawat jooju di AVC kon nun ñëpp dañuy ànd déglu sëriñ Abdou Salam Lo mu tàmbali ndax xam naa timis yi li ci des bariwut waaye bu noppee kenn ku nekk toog fa nga toogaatoon ndax dañuy wéel waxtaan wi maa ngi jéggulu ñëpp di leen gërëm jërë ngeen jëf. waaw mbokk yi keroog bi fii def sant Serigne Touba te tout temps ki doon ko def xam ngeen ne amoon nañu lu mel ni lu xaw a xajul suñu diggante ak suñu mbokki dëkkandoo Touba yi te dañoo wax ni am murit moom dañ ko war a tooñ sax mu jéggale kon nag am murit wër te jege sax lu ñuy tooñ léegi nag mel na ni kon kaw tali bii li doon bañ ko fi gaare am na fordu bu gaare fee te fépp foo xam ne nag kër Serigne Touba la te Serigne Touba di l'islam ak fi mu jaar ak noonu yi jéggal leen ñu waxoon ko ne bu kenn gaare fee ka gaare fee mel na ni mi ngi dox ci tànk tooñ kon lillahi wa rasuli pàkk la boo xam ne ku ñëw sa daamar fa nga koy gaare na doon foo xam ne jàmm rek la te di ko dundal kon nag ki gaare fee ca kaw tali ba lillahi na ko jóg yëkkati ko lillahi wa rasuli bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu ci turu mbooloo mi ànd ak Serigne Mamor ngir jàpp ci liggéey bi muy ñoo xam ne ay journaliste ngi ci ay jàngalekat a ngi ci ay jàngkati xasaayit ñi ngi ci
ñoom ñëpp xëy na danañ dellu si ñoom di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxol Serigne Cheikhouna nga jottali ñu ko mboolem taalibe yi nga xam ne sonn nañ ci wàllu xel sonn ci wàllu financé sonn ci wàllu yaram ba bis bi ma jage nii mu jage ndax lii ku ko gis xam ne am na préparation yu am solo yu ko jiitu kon mbokk yi gannaaw buñ nuyoo ñëpp ndax waxtu wi dafa gàtt dañuy dikk ci waxtaane suñu jàmbaar jooju ñuy tudde al mujahidul akbar may wax nag ne Serigne Touba la kenn xamul lu mu doon Serigne Touba kenn xamul lu mu doon doomam yi nga xam ne ñooy ay doomi boppam it kenn xamul lu ñu doon ay sëñ Touba lañ ñoom ñëpp waaw koo ci jël rek doy na sëñ Touba mu mel na ñoom ñëpp li ko tàmbale ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala koo ci jël waxtaane ko da nga defe ne kii rek mooy waaje loolu Serigne Touba la ko yàlla defal jagleel ko ay doomam kenn ku ci nekk mën nañoo wax ci yow loo xam ne ñépp danañ ne ah ñun de buñ amul woon Serigne Touba te am kii it doy na loolu moom wàkk Serigne Touba yépp la waaye tey dañ koy jagleel as Cheikh Mouhamadul Mourtala Mbacké Serigne Mourtala nekk nit koo xam ne dafa xamoon mission bi tax suñu borom wàcce nit ci kaw suuf te mooy dundal suuf defar diggante yi ba nit ñi mën a dund ci jàmm ci kaw suuf Serigne Mourtala nekkoon nit koo xam ne li ko ñoroon ci àdduna bariwut li ko ñor ci àdduna bariwut léppam daf ko màngoon jëmale ko àlaxira mooy nit koo xam ne daana wax ne toog nañ benn bis nit di ko ñaanal ne ko sëriñ bi yàlla nga gudd fan mu ne ko tuwaarkal la mu ne ko yàlla nga am ñaari téeméeri at mu ne ko déedéet waaw moom suñu borom boo koy ñaan da nga koy ñaan lu mën a nekk te sax àdduna sax yàgg fi amul solo waaw mu ne ko àdduna yàgg fi amul solo def fi li nga fi war a def moo am solo waaw àdduna yàgg fi amul solo waaye def fi li nga war a def moo am solo nga gis ne mbokk yi ñooñu ñëpp koo ci waxtaane ñu wax la at yim am day mel na lu néew lool par rapport ak li nga xam ne moom la def Serigne Mourtala nekkoon nit koo xam ne ni ma ko waxee àdduna ñoru ko woon li ko ñoroon mooy dekkal sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg nit ñi ci siraatal mustaqim liggéeyal Serigne Touba liggéey bu wér loolu nag bi mu ko bëggee def dafa jàngat càmbar Serigne Touba bu ma ko bëggee liggéeyal ci lan laa ko war a liggéeyal mu xool gis ne Serigne Touba li ko gënoon a ñor gën koo itteel mooy defar doomu aadama te loolu yoon bi ci gën a gaaw mooy jàng ak jàngale sëñ Touba mission mooy defar doomu aadama ni ko sëñ Moussa Kay waxee defar nit ba bu bëggoon a def leneen lu dul noonu sax ay cëram dañuy bañ sëñ bi ne kon nag nañ jublu ci jàngal nit ñi ndax kenn nit ku bëgg a bon amut loolu daf ko daan wax daf daan wax góorgóorlu leen ci jàng ndax nit ku bëgg a bon amut nit ku xamul moo am waaw waaye nit bu xamee rek xàmmee am na yoo xam ne nii dootu ko sañ kon nag dañuy jàngal sëñ Mourtala daal di sol jàngukaay boobu ñu naan al azhar al azhar dafa siiw ci méthode sëñ Mourtala
waaye bari na daaray alquran yoo xam ne nii Serigne Mourtala moo ko ubbi di fay jàngalekat ba di ca def la ciy war ba ay gone yu baree bare mokkal ci alquran. Serigne Mourtala yemul foofu waaye nit daana jàngale alquran amoo foo dëkk. exemple bi may joxe mooy benn boo xam ne Dakar la am nga xam ne bi mu génnee àdduna la waa ji soog a nettali lool nga xam ne dafa luye woon kër gi di ci jàngale alxuraan fay gi xaw koo jafe mu dem ci sëriñ bi di sàkku ndimbal lu mu ko fayee sëñ bi mu ko yëgee daal di ko wax laajal sax ba xam dana ko wecc koom déet bi mu ko laajee mu ñëw sëriñ bi jënd kër gi jël kayit yépp def ko ci turu waa ji bi Serigne Mourtala génne àdduna ci lañ soog a yëg ñun loolu ci la ko soog a nekk te mi ngi Dakar gi di asal kon toujours li ñuy jàpp mooy al azhar fekk njàngalem alxuraan mi it kenn demul mu des ci méthode Serigne Mourtala. Serigne Mourtala sos azhar dem ba Égypte te boobu li mu si jublu woon mooy la ñuy jóge ñun di dem Égypte di ko jàngi mu indi ñu ko mu jege ñu. mu dem fa waxtaan ak autorité yi waxtaan ak sayxul azhar bañ tëralal ko programme jox ko ay jàngalekat yoo xam ne nii ñun ñi bi ñuy jàng ci azhar boobu ay naar ñoo fi nekk te boobu bëreewul mi ngi ko sos 1900 mi ngi ko tàmbali 1950 te bi mu koy tàmbali Serigne Mourtala dafa nekk nit ku loyal koo xam ne toujours day bëgg li muy def mu teg ko ci yoon dafa dem ci tubaab bi sëñ Fallou jox ko ci ndigal sëñ Bassirou jox ko ci ndigal nga xam ne lettre bi nga xam ne moom la doon def pour demander ko tubaab bi signé ko ñooñu ñëpp ci signé nañ ci mu am autorisation tabax al azhar 57 nekk ci di nab yi booba jamono melagut comme nii mu mel nga xam ne tàmbali na ko 1957 ba 1974 ñetti classes yi di soog a àgg waaw ñetti classe mu tabax ko fukki at ak nangam fukki at ak ñeent am ñu fa dugal ñu commencé tabax yeneen ñett yi muy cycle primaire bi mat bi mu matee toog nañ ay at mënuñoo am irdadiye Serigne Mourtala fexe bañ indi irdadiye nga xam ne jamono yooyu boo amee certificat benn boo amul sens dem bitim réew foofu la sam njàng di yem mu indi irdadiye indi sanawiya ba bi mu fiy jógee mbooleen ñii toog Serigne Mourtala Amar ak ñëpp kenn ku ci nekk ku miin jotaayu Serigne Mourtala daa nga dégg muy jàmbat jàngukaay bu kawe bi muy université moo nekkoon procès bëpp Saint-Louis sax lycée bañ fa def bañ koy ubbi doon na laaj ndax lii sax mënuñ koo far def jàngukaay bu kawe bi kon loolu yëpp ci Serigne Mourtala la maanaam daf ko tàmbalee ci suuf primaire di màgg ak moom di màgg ak moom di màgg ak moom ba am ibtidaay te mbokk yi jamono yooyu li nga xam ne mooy état wu Sénégal amul benn diplôme arabe boo xam ne bind reconnaître na ko moom laay wax démb man ne li doy waar mooy nit da daan am bagu azhar wala brevet azhar dem Égypte ñu nangu ko nga dem Arabie Saoudite ñu nangu ko nga dem Maroc ñu nangu ko mais boo ñëwee Sénégal duñ ko nangu c'est parce que reconnaître ñu sëñ bi di ci def ay jéego ba ci jamono Ibader ñu waxtaan ci gis programme bi reconnaître waaye booba ñu ngi yem ci brevet mu des bac ba at yi ñu génn nga xam ne ci juróomi at lay war a toll bagu Sénégal boo xam ne état reconnaître na ko amul woon loolu Serigne Mamour moo ci dox ay jéego di ci dox ay jéego di ci dox ay jéego bañ reconnaître ko nga xam ne bac bi ñuy def Sénégal léegi benn bac la kon Serigne Mourtala moo ubbi yoon woowu te jamono yi mu koy ubbi mbokk yi keneen ku ko ubbi woon ku dul doomi Serigne Touba mën naa am du jàll ndax booba mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk am na luñ gise woon njàngum arab jàppoon nañ ne ku ko jàng da ngay weddi li mag ñi nekkoon fekk déedéet
maanaam jàng ak yar dafa bokkut waaw jàng ak yar dafa bokkut waaye ji nga xam ne yar nañ leen avant ñuy dem génn dem nañ fu nekk xam-xam bu naar yi jàng nañ ko te teewut ñu garder seen dignité teewut ñu garder seen taalibe teewut ñu xam fan la ñuy teg mag kon foofu it ñu gis ci ne jàng ak yar bokkuñ waaw nit ki dañ ko li sëñ Fallou daan wax rek daf noo jàngal bañ ne ar yar nu bañ ne ndër waaw d'accord waaw kon sëñ bu nañu jëli taagale ak njàngale la da sëñ Abdou Salaam dafa wax léegi ci biir waxam ne sëñ Touba du ku nuy xam waaye jëmm ji di sëñ Moutalaay itam dund na ba jóge fi te kenn xamul Sëriñ Touba dafa bind ne xaabat maqaam yi an siwa baaxil karim wa inna ni abdul qadim laa yari ku yàlla bind rek mënoo maa xam waaye li ñuy xam ci man mooy jaamu bi yàlla laa di liggéey ak kon rasulullah man nag fi may seere tuuti rek di ko tënke waxtaanu sëñ Abdou Salaam mii mu doon wala yàlla sëñ Maam Mor gis nga jëmm ji yéeg ci kaw tournée bi fi nu aw yëpp dane du ma faral di wax li ma jëf day mel ni wanewu la waaye day baax nag ma leeral leen ko ndax maa ngi yéen ñoo bokk liggéey bi ndax suy ñëw fii yor établissement bu mag bi mu yor di ci liggéeyal l'islam di ci liggéeyal maamam di jëflanteeg yéen di dellu Sénégal day war nag su ñëwee fii leeral leen fi mu toll ci àdduna bi fi mu ne gisuñu ci àdduna koo xam ne ci àdduna li sëñ Maam Mor yenu benn loxo bu ko yenu ci xalaatam ak man-manam ak alalam ak léppam gisuñu ko ci àdduna bi muy université bi ay milliards te damay fàttali tuuti rek ba ma koy sos ba muy teg xeer wu jëkk woon sëñ bi muy teg xeer wu jëkk bi mu ko tegee lam njëkk a wax ba léegi moom lay doxe dafa wax ne lii ma teg day yaakaaruma ci kenn du ONC du ku ma ci jox du ma ci laajam xaalis du ma ci def waaye kenn laa ci yaakaar muy yàlla ak yonent ba wéeru ci Serigne Touba te loolu ba léegi moom lay doxe kenn mës ta gis mu woote ne kaay leen xool ma commencé nangam day def ba mu yegg rek mu ne ñëw leen ñu immigré muy centre yi mu def yëpp day defar ba mu yegg rek mu ne ñëw leen ma immigré waaye kenn mës a gis fu mu ko tàmbalee day tàmbalee ba mu yegg ci alalam ci léppam mu daal di immigré continuer sëñ Abdou Salaam wax na ko léegi nee na ñi génne ci école yi ñi jëkk a génn promotion bi jëkk a génn ndax sëñ Maam Mor dafa def ñaari mbir dafa dimbali état Sénégal ba noppi dimbali doomi Sénégal ndax bu njëkk ak ma xam ne ku am ba xamuñu fu la jëmee université Cheikh Anta Diop fi nekkal département arabe li daan génn ci ay bacheliers yi mënu leen a jël waaye ci xalaatu sëñ Maam Mor ci 2013 ci Fass Mbao ci centre bi nekkan Fass Mbao ministre Moussa Sakho bi mu ñëwee ci cérémonie bi mu doon def ci la gis liggéey sëñ Maam Mor ci la gouvernement bi reconnaître liggéey sëñ Maam Mor ba képp ku amati bachelier ñu jox la sëñ Maam Mor mu formé la amul tijaan bi amul layen bi amul murit bi amul kii moom dafa wax ne li mu bëgg mooy ku mën a defar Sénégal am na ci yoo xam ne nii xamul seeni waajur te ñu ngi ci école bi promotion bi njëkk a génn wax na léegi ne ñoo defar tapis bi nekk aéroport bu Diass tapis bi tourné bagage ñoo ko defar ñu ngi Afrique defar ay forage am na ci ñoo xam ne ay ingénieur leen te ba muy lancé université bi président bi fi nekkan da ko ne kenn nit mën te yenu université kenn nit mënu ko mu ne ko xam-xam day mënees na koo jàng ci langue wu ne du langue arabe rek mooy jàngale xam-xam Siin médecin ba fa nekk ci chinois la ko jàng Arabie Saoudite médecin ba fa nekk ci arabe la ko jàng Italie médecin ba fa nekk ci italien la ko jàng France noonu kon wax dëgg yàlla wolof sax soo ci jàngan xam-xam bi man cee liggéey mu ne ko may ma ñaari at dinaa la former ingénieur boo xam ne imam lay doon yéeg ci jàkka ji xutba su wàccee solaat li kiyam dem ci biroom liggéey def na ko am na ay chef de chantier yoo xam ne nii ñu ngi jiite Dakar ay chantier yu mag a mag yoo xam ne ni ko sëñ Abdou Salaam waxe su julli ajjuma jotee ñu yéeg xutba jul jiite wàcc solaat seen burus dem ci liggéey bi
loolu sëñ Maam Mor a ko jëkk a def Sénégal ci man-manam ak ay xalaatam ak léppam kon mbokk yi jëmma ngi joo xam ne nii su ngeen ko bàyyee xel waxuma la njàng mi de waaye ni muy défendre l'islam ak yoonu murid yéen ñëpp ngeen teg seen bët dara ñoru ko lu liggéey Serigne Touba bi jëm kanam te kat liggéey Serigne Touba bi li koy jëmal xam-xam rek koy jëmal kanam sëñ Mourtala ba mu xamee ne soo bëggee defar aw xeet aw askan da nga leen di xamal dafa daal di jóg dem def jàngal xale yi samp ay daara woo nit ñëpp ne leen ñëw leen jàng yaakaar naa ñi jëkk ci école yi xam na ne bu jëkk école yi kenn daawut fay sëñ bi dafa woote woon rek nanu xam naa nit ki su xamee maanaam di nga bàyyi ko boppam dina mën a demal boppam sëñ Maam Mor rek noonu la def xam na ne damay dégg muy wax benn bayit di ci insister di ko gën a leeral nit ñi bi Serigne Touba nekkee Mbàkke Kajoor te yonent bi jox ko mission rabbi ashabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat sëñ bi ne Serigne Touba tasub daara yi système la ko yonent bi sensé loo pour li fi nekkan mu mën koo sensé waaye booba dafa samp ay jàngalekat ku demee ni sëñ Daam Abdourahmane Lo di maamam ak Cheikh Ibrahima Fati ak sëñ Mbàkke Bousso ak ñeneen mu féeti leen njàngale mi commencé nag sensé système bi pour defar doomu aadama mu nekk doomu aadama bu complet comme ni ko sëñ Maam Mor defee mu ne ngeen defar toogaay bi sëñ baa ngi wàcc waaye daal li ma bëgg ngeen bàyyi xel mooy jëmma ngi joo xam ne suñ ko bàyyee xel te ñaanal ko lépp lu nu bëgg Sénégal ci liggéey Serigne Touba ci liggéey l'islam suñu borom dinañu ko defal kon yal na ko fi yàlla bàyyi ak yéen ngeen ànd ak moom liggéey Serigne Touba bii ndax waajuram kët ba muy kër yi liggéey ba nuy wax ca moom dane liggéey bii de maa ngi leen di seereel ne ku ci ànd ak man si yowmal xiyaame nga xam ne ànd nga ku doon liggéeyal yàlla kooku nag moo wax woon ñëw fii ci seen biir jox leen mission bii wut loo leen këri l'islam bàyyi leen ak moom doomam ji ñëw tabbi ci ñaanuk Serigne Touba ga mu waxal ne wahab lana suriyatan tuddimu al amala saliha ya qadimu kon nag na leen ko bàyyi xel te ñaanal ko yàlla bàyyi ko fi guddal aw fanam ba li mu bëgg a liggéeyal maamam mu liggéey ko mu ànd ko noonu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu